asalaamaaleykum mbokki internet yi safoo di seetaan seen chaîne bi di Thermal Officiel coowal Macron ak Ousmane Sonko kii di Emmanuel Macron nag dafa génn def benn sortie di xam ne nag ñi nga xam moom mooy dirigeants africains yi nag dañoo fàtte wala sax dafa wax ni que ni les dirigeants africains ont oublié de nous dire merci maanaam nag dañ leen fàtte wax li nga xam mooy merci nag moom nag mu ngi xam ne daanaka sax bu du woon ñoom France benn pays africain nag du am souveraineté parce que ñoom seen armée moo leen doon jàppale baax a baax loolu nag la xamle ba tax nag kii di Ousmane Sonko jël pilimam nag tontu ko foofu la ci Facebook ba di nga xamal que ni nag France amul kàttan wala sañ-sañ ngir mën a warloo kaaraange ak moomeel gi ci Afrique ba tey nag Ousmane Sonko mu ngi wax que nag maa ngi fàttaliku itam président Macron ni su fekkoon ni ay soldats wu africain ñëwuñu woon foofu la ci deuxième guerre mondiale ba kon ji tey ji France nag bu ñu sàgganul amaana sax kii di Allemagne moo koy moom ko di premier ministre Ousmane Sonko moo ko xamle foofu la ci page Facebook nag pour regarder ki nga xam moom mooy Macron ginnaaw nag propos yooyu mu wax que nag daanaka sax armée française wala sax base militaire française yi bu ñu fi jógee moom nag dafa am lu ñu négocier nag moom nag mu ngi xamle que nag dafa bàyyi dirigeant africain nag def annonce bi waaye nag am na lu ñu négocier ba tax nag kii di Ousmane Sonko jël primam foofu de Facebook pour leeral mbir yi nga xamante si daanaka sax jàppe nañ ko ay manipulation wala sax pour wax wala pour sous-estimer ñi nga xam ne ñooy dirigeant africain yi ba tax nag Ousmane Sonko tontu na ko yëkkati nag ay kàddu pour leeral lu bari Emmanuel Macron nag dafa affirmé nag tey di xamle kan nag départ bi ñu annoncé mooy base militaire yi dañ fi jógee loolu nag dañ ko négocier entre les pays africains waaye nag dañ leen a bàyyi ak ñoom ñu annoncé ko loolu nag la kii di Emmanuel Macron wax waaye nag jëmul foofu nag dafa continuer di wax kan nag daanaka sax bi ñu def nii c'est par simple commodité maanaam nag dañ ko def par politesse que la France nag da ci d'accord pour que ñu génnee li nga xam moom mooy base militaire yi wala sax ñu jox leen pour ñu mën koo annoncé waaye nag kii di Ousmane Sonko nag mu ngi xamle bu baax a baax nag pour lu ñeel wàllum Sénégal boobule affirmation nag nekkul dëgg benn yoon loolu nag c'est totalement erroné kii di Ousmane Sonko moo ko xamle nag foofu la ca Facebook ba di wax nag daanaka sax amul benn discussion wala sax négociation bu am nag buy mën a firndeel que ni Sénégal dafa négocier ak kii di Emmanuel Macron wala France pour mën a libre indépendant et souverain. Ousmane Sonko nag yokk ci di xamle que nag France amul kàttan wala sañ-sañ ngir mën a warloo kaaraange ak moomeel gi ci Afrique moom nag mu ngi fàttali na itam nag président Macron di ko wax ni daanaka su fekkoon ni ay soldats wu Afrique ñëwuñu woon ñaareelu guerre mondiale ngir taxawu France amaana nag tey jii nag Allemagne nag moom la leen bu yàgg nag daanaka sax loolu la premier ministre bi Ousmane Sonko xamle kii di président Macron. ba tey si boobule poste nag Ousmane Sonko mu ngi xamle nag France nag daanaka sax moom lu ci ëpp nag moom moo doon participer nag ci déstabiliser pays yu bëri ci Afrique comme nag Libye avec nag des conséquences désastreuses yi ñu noté foofu nag ci stabilité wala sax ci sécurité du Sahel. mu ngi terminé nag boobule poste nag di xamal que ni nag Macron mu ngi koy rappeler que ni nag bu du woon nag soldats africains nag yi nga xam daanaka sax dañ leen di mobiliser par force des fois sax ñu leen di maltraiter lu ci ëpp nag ñu leen di trahir moom nag mu ngi xam ne nag bu doon jooñ nag daanaka sax ci deuxième guerre mondiale bi tey jii nag France Allemagne moo koy moom lii nag Ousmane Sonko moo ko bind foofu la ca page Facebook am nag pour tontu ki nga xam moom mooy Emmanuel Macron ginnaaw nag bi mu defee sortie di jéem a sous-estimer sax ñi nga xam ne mooy dirigeants africains yi ci coowal base militaire français yi waaye nag Ousmane Sonko tontu na ko nag avec benn ton bu ferme li nag ni leen ko indiloon nag di leen jox xibaar yi di leen jaajëf bu baax a baax seen ngeen ñuy toppee di leen wax que nag di leen woy ci abonné suñu chaîne bi di Thermal Officiel di leen jaajëf bu baax a baax jërë ngeen jëf.